sa baay ma faal baax baay faal faal tey ma way la kañ la siyaare naa la way la kañ la siyaare naa la may sa biige kumba faal baay faal la borom ndigal mooy sa baay ma faal baax baay faal tey yàlla la ilaha illallah borom gàtti faal baax baay faal la sëñ Cheikh ndigal mooy sa baay ma faal baax baay faal tey yàlla way naa la kañ naa la siyaare naa la may sa bige kumba faal way naa la kañ naa la siyaare naa la borom nga tangir ngi ne way naa la kañ naa la siyaare naa la barka Serigne Touba may sa bige kumba faal xayta faal anta moroon mi ci jaam ñi ma sil ma jigéen njaay boo jëfee mu mat barka Sëñ Bamba laaw la cat yàlla nan tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim àggalee alhamdulillaahi rabbil aalamiina ma déggan dem ba gor su mel nii bu jëfee mu mat barke Sëñ Touba lépp nag mami faal jaral nanu ko barke Sëñ Bamba mami luñ ci defu rek doon koo amul alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan على استقالي بفرود وسنن سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني وغادني إليه بالتخلي من بعد ما حسب بي تخلي وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي خصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى هو الذي هاجرني المدينة بأمر ربه فسان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع وعلي وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وآب خيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوض بدودود borom lay tollool faal lii nga am yaa ko jëf ci so yoonu mam we rawatina so yoonu baay we Cheikh borom digal mooy sa baay la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal faal mama samba faal alquran borom digal mooy sa baay borom digal mooy sa baay yow yaay géeji leer Cheikh Massamba Fall yaa bëgg lool alquran ba Yàlla def ci yow alquran sa tur yi moo di alquran Mama Samba Fall ku wax Mama Samba Fall digal alquran nga ci teg borom digal nga doyloo yaa doyloo yi borom digal faale ay waay ay
jenn waay Maam Masamba Faal alxuraan مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك فجدت لي اليوم بخير منني وقتني لاختفاء سنة